هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دمود باي هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دمود باي فالمصطفى ورث الخديم بفضله وبجودي وسجاي دمود باي فالمصطفى ورث الخديم بنوره وجمالي وجلالي دمود باي والمصطفى ورث الخديم بسره وبعلمه وبعلمي دمود باي فسم بكون المصطفى قد جاركم قد زاركم ما أخلي يا أهل غاي yéen waa Kajoor kañu leen bu baax war ngeen a kañ ngir Musaa Lammi Mbakke jawaawalaay yaa axla ñaaxeen ñaaxu leen Cheikh Moustapha ñaagaat na leen bi kalaami sogo ñaggi ngaay Jurbel du leen jarfal ndax Musaa ñaagaat na leen bi kalaami sogo ñaggi ngaay yaax la mbaakol bakku leen Cheikh Moustapha bégelaat na leen bi kalaami am ngeen médaille daarom ya mooy Tuuba wa suma bi ku fa mënta dem na siyaare ji ñaaxin baate ngaay yaa ahmadum muhammadin lil muhammadin yawmal xiyaamati sant leen sunu way waay Cheikh Moussa Mbacké yaa neexaan dal nga xel wa man nga ruuy fi agul woon jébbal sa baay wa mat gumba yi boot la fa ñuy tëggal fa noon góor ak jigéen yaa leen di jox ay cangaay ku la daw nga dab ku la fay nga fay lete doonu fay mboolem jirim yeeg baayu yaay seeni baay yaa nuy teral yaa ñuy yaram dinu may dërëm yaa ñuy defal yaay jën waay yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woon moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll Xaayim yaa xam teraangay waa Kajoor waa Bawal yaa yor sango buuri fi daa dem Lambaay wa man nga naar wamat walaf kenn réeratul yaay tiitaru baa doole yeeg ñi fi sant njaay yaa Mustafa ibnul Mustafa yawmal xiyaamati rangaleenu ay médaay miskin ya daan jooy Seex Bamba ci wam sa sin ferlonga seen rongoñi yaa man la xuwaay mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp a bég ngir muslukat yi musal nga leen yaa fi sa baay yaa tiijagul lislaam ñu soqi ko ba duxoon yaay jën wara yaa tee mburi seen mbar mi naay yaa boole galli boole jën yépp jar antal ximaadu li ahli naa yaa milaay yaa boole donga yi boole bokk yépp yor yaa nang fi def nda njaama dundal fa waay taalu murid yaa ko yor yaa tee mu fay maa lay xamal sa taal du fay saw nit du daay yaa mujtabaab nul mujtabaab yawmal xiyaamati boole leenu ca gaayam Muusa kalaamullaahi moo noon Mustafa wàññil juróom fukki julli matulam jataay Muusa kami mooy lapputoo mila Mustafa yaa moom jumaa ji xarnu bee ña gëmoon sa baay gaalug muridi la yaa ko yor bambaay machine maay emprunté ba di xalal sa machine du raay nooru wilaayati mooy machine ba wasutoog foxtari jaala muridi yaay seen weru haay sagleera jolli fi ñun baleeral waa tugal moo tax bala bay wàcce Jurbel naan la kaay sag leera tax nuy xor-xoral bay xoy xeyal yaa tax bala bay faalewul Isaa laay
sag leeral njambur ak siin ak bawal leeral mbaboor ak gi caay yaa muntaxaam nun muntaxa yawmal xiyaamati boole leen nu ca mbër ya waay antal muqaddimu wal xalifatu fil wara badal xadimi yaa defoon kada baay giñ naa ni kuy woote xalifatu yaa ko gën nde sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay dendala la xulafaawi xaw naa araam yaaram du gam loog sëgam yamu leeni baay leeru cosaan nga xewoon fa Mbàkke fu yoo ko yow labbayka cam su la wuy su wuy mooy saay na warata sarxal suma xarbal Mustafa samsul waraaya faw xaweer ab leeraay xut boo ngi nii gaañi wuy si wun dañu laa xamul géej gaa ngi am xaayaa na ngi mooy way ba xaay baxru naqiqati wa sariati wa nadaa wayi foo lil waraaya jën waay yaay mbambulaan baxrul nadaa sangu leen te duy yaay ndox mu teey ku la tabbi tooy ku la mandi taay yaa murtajaab nu murtajaab yawmal xiyaamati ñi ñu yaakaar nañ saay ku la am di reeb ko amure ku la ñàkkurus ku la roy du ree raw yan mbaa laaxu ca faay yan nañ la ful da nga ful nu fal nu bi jaayikum koo fal du faale brank mbaa laaxu kuraay waajoo safoo day gën di sabta dootuñu soof ku ko weddi seet ko seet dootu kaa tey ji baraay ku la xas ba soof day gën di soof te dootuñu saw ku la soof mu war ci naaru góor di tëbal di raay yal nañ la soof yal nañ la saw yaa Mustafa ku la soof mu sol jalla bi mbaa mantu baraay ku la am di reeb ku la ñàkk joo yal nañ la am yaa gën ndey ak baay xarit yaa gën di jaay yaa nampu ngor yaa doonu mbër yow yaari wet yi nga callaloo dunu nit ñu haay yaay Musa ma ñu tànne kokki di ko belli haat ba ca balla ay sa samaami baay ngay Musa ma ñu tànne kokki di ko belli haat di ko belli haat ba ca balla ay sa seen jaay say waame taw na fi sow wal na fi penku bi koo may mu sarse bitug bu raw bitugub sukaay du xappi xool ngir kersa yow loo ngeppi dew say kaddu na wecci bong buur ca ñu yori mi daay aya xutbul wara yaa musawa ba yaa rabbaloo fi xiifu mu nax saay wa ataala umraka fi samanika rabbuna yaa tax muridi siyaare ko joxe iddaay waykat wa daan waye Mustafa ba mu xëy ko fal maa koy wayal mile Mustafa domoo di baay Musa xadimul Mustafa moo deeti way mile Mustafa ku ko fiilwul mooy saay saay yaa murtajaab nu murtada habliiri dan waridal xadim ka doon sa baay yaa rabbi sallim ala nabi muhammadin maali wa xadimi ko kaadi baay Cheikh Muntaxa Mbakke yaay xutbuna yaay xawsuna yaay imaamu yaay musa aleykum salaam haya imaadul asriyaat yaamu la saala fin saati kas jaamu Cheikh Muntaxa yaa nu jaral nu yoo di fonderaam laalana yaati bi kalmaraam Cheikh Muntaxa Mbakke yaay suñu ndey di baay di mag di maam yaa di sëriñ yaa doonu mbër ma daam umul masaakini kasaale taamu kansul faqiiri Cheikh Muntaxa yow la réew mi taamu alayhimu salaatu wa salaamu soo legee nga may nu jannatu salaam waab lana nuurna la nuurayni waliyab saadatu daarayni liyan xaadatil ujoor wal masaalix
بالتي والجسب وإني سرين ساليو يا فاضلا فله الخلاق يا من بي فارقني الإملاق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.